kenn bëggul ko def yaayam, kenn bëggul ko def soxnaam, kenn bëggul ko def doom bu jigéenam, kenn bëggul ko def mbokk mu jigéenam. bu fekkoon ne nag kenn ku ne nim bañe ku ko def ak yaayam mbaa maamam mbaa kenn ci ña aju ci moom, bu fekkoon ne nam koy bañale ñooñu day xam ne keneen it noonu la ko bañee ci ñi ko yàlla dénk ba tax mu soree ko noonu, kon kenn du ko def. boo seetloo itam ku ne ni mu bëggee ku bañ yàq ab deram ak bu ñu yàqee ab deram ni mu koy naqaree, mu taxaw te mën nag ci lu yàgg-yàgg du yàq derub kenn. alalit ni mu soree ci xol nga xam ne amul kenn ku bëgg ku sàcc alalam mbaa ku ko yàq mbaa ku ca def dara lu aay, mu daal di xam ne nag noonee mu ko bañe noonu la ko ñëpp bañe. loolu daal dafa yaatu yaatu goo xam ne moom noonu ñu ko waxee rek neexuta wax lépp lépp lépp. su fekkoon ne daal nit moom lépp lu mu bëgg ñu ko koy waxal ak a defal loola lay waxal ñëpp di ko defal ñëpp, lépp loo xam ne itam bëggul koo ko wax ba bëggul ko ko def mu di ko moytoo wax kenn di ko moytoo def kenn, lépp daldi aw ci aw yoon, lépp di jàmm xéewal. yaa yi dana jublu anna min xusnil adabi naka bokk na ci rafetuk teggiin an ta'tabira nga xalam maa la nga xam ni huwa moom al adabu moo di teggiin min nafsika ci sa bopp, wala tutaaliba te doo sàkku bi ci moom xayraka kulul yow, wa an takuuna ak ngay nekk maxa jamihi naasi ànd ak mboolem nit ñi kama tuhibbu ni ngay bëgge an yakkoonoo ñu nekke ko maxaka ànd ak yow. yaari bayit yi mujj wax moom la saraa te dama bëgg a wax ne daal lépp lu ñu ne teggin la del jëm yow jikkowoo ko melowoo ko, te boole nag faawukat ñi ma bokkal di dund it dañ ko war a jikkowoo, dañ ko war a melowoo. bu dee man rek su ma ko melowoo du sotti. bul wax loolu, jéemal rek. te it mboolem nit ñi ngay àndeek ñoom ni nga bëggee ku ko àndeek yow. dee leen waxal ak a defal la ngay bëgg ñu la koy waxal ak a defal. waraaxi na nga sàmmoonteeg xàq dil jalaali aqi borom màgg ga alqaadiri kay aji àttan fiihim ci ñoom nit ñi li wacci yii ngir jëmmam moom yàlla ka qawli shaahiri ni ki waxi waykat ba. yaani dana jublu anna min xusnil adabi naka bokk na ci rafetuk teggiin an turaaxiya ngay sàmmoonte fil xalqi ci mbindeef yi xaqa xaaliqihim xaqi aji bind seen muy yàlla jàll màgg na waxalaate mu kawe, bi an takuuna ci nga nekk maahum ànd ak ñoom kama qaala ni ki waxe woon ashaahiru waykat ba min baxril basiiti ci baxrul basiit. baxru mooy ab daaj, daaj way dañoo bari am ca bu tudd basiit, waykat bii nag dafa daaje woon ci basiit. irham yërëmal u xay yi yow sama mbokk jamihal xalqi mboolem mbindeef yi kullihimoo képp ci ñoom, wanzur te nga xool ilayhim jëm ci ñoom bi ay ni lutfi ci bëtub ñewante wa shafaqati ak yërmande. ak shafax daañ ko wax ñewante ni nga waxe al lutf, waaye dend giñ dend moo tax ñu wutalee primi ndax neexal rek waaye sorewuñu. waqir na ngay fonk kabirahumoo seen mag, war xam te nga yërëm saxirahumoo seen ndaw, maanaam ka doon gone ci ñoom. waraaxi te ngay sàmmoonte fii kulli xalqin ci mépp mbindeef xàqaman aqi buur bi nga xam ne xalaqahoo bind na ko. wa fil xadiisi nekk na ci hadiis ba laa tasaalu du dañ
ummati sama xeet wi bi xeyrin ci aw yiw maadaama li fekk sax na saxiruha ndawam moom xeet wi yu waqiru di fonk kabiraha magam wa kabiruha magam itam yarxamu di yërëm saxiraha ndawam ku nekkal da ci saa indi boroomu roy bi xuddal a'immati ci jubug kilifa yu baax ya radiya yal na doole gërëm allahu yàlla taxalaa kawe na anhu walis ñoom fa tahtadiya kon da nga jub mu ne mbindee fi yàlla yi nga xam ne yàllaa leen boole ngeen di dund ci kaw suuf da ngay seet yàlla mi la booleeg ñoom te bañ a seet ñoom nañu mel ndax mën naa am boo xoolee nañu mel rek xarab leen sikk leen du ngeen mën a ànd waaye nag bu la wóoreelee ca dëgg-dëgg yàlla moo sàkk mbindeef yi te it mooy soppandiku ci ñoom ca dëgg-dëgg amu ci kenn kuy soppandiku ci boppam boo seetee loolu day tax rek nga mën a ànd ak ñoom àndin wu rafet te loolu mooy nam ko xewoon ci gannaaw ak mu ne it ni ko baykat bii daaje ci baxarul basiit ne sabas mbokk dénk naa la nga yërëm mboolem mbindeef yépp di leen xoole ba tub ñewanteeg yërmande koy ci xam ne moo la mag nga fonk ko koy ci xam ne yaa ko mag nga yërëm ko mbindeef mu ne nga seet ca ak yàlla mi nga xam ne moo ko bind te bañ a seet moom mbindeef ma na mu mel mu ne it addis ba nee na woon li fekk gone ngi fonk mag di yërëm gone rek sama xeet wi ci aw yiw ak jàmm rek lañuy nekk mu ne del jéem a roy ci kilifa yu baax ya di jéem a jube nañu jube woon soo ko defee yàlla mën na laa gindi bëgg a jub falaatu jaalis bul toogaaleeg man koo xam ne yàkkoonu dana nekk ak bara di gën a mage min ko ci yow bila daruratin ci lu dul lor kamaatara ni nga gisee misla ta'allumin kem xamlu wa sukkunaa ak dëkk wala nga ne dëkkukaay aw mahashin wala ab dund wala tu jaalis te bul toogaale maaxoo ànd ak moom fawqal firaashi ci kaw lal ba fa xaytuma jaalastaxoo foofi xam ne toogaale nga ak moom fa jaalisu na nga toogaaleeg moom bi waqaarin ci ak wegu mooy ci yaru daa sakinatin ngay boroomuk dal daa boobu xaal la mbir mu ngay boroomuk dal maxa ci xaarin ànd ako xeebu maanaam xeeb sa bopp wa bi razanatin ak ci ak dal wala nga ne ci ak wegu wala tajlis te bul toog mu laa siqan mbir mu ngay aji sës rëkk maanaam li ñuy wax di aji ñooxu lëxoo ñel ko aw xinda waccihi wala fa kanamam wala tamudda te bul tàllal nax waxoo fa féeteeg moom u xay yi yow sabas mbokk rëj la ko sab tànk in tajlisa ndem la ngeen a toog waxudda te na nga damm an walis ko tarfaka sab gis dafa dellooti ci way yi ne la képp koo xam ne moo la féeteeg mag ñu waxoon nga fonk ko nanga ko fonk ba fu mu toog nga bàyyee ko bañ faa toog ak moom ku la mag daal moom fu mu toog rek bu dee laloo bu dee leneen bàyyee ko seet feneen foo toog te toog fi suuf bokk bu amul feneen foo toog lu may nag nga xam ne mën laa ñàkk bokk ak moom toog ngànta ko waral mel ne bu ngeen bokkee di jàng mbaa ngeen bokk dëkk mbaa ngeen bokk fu ngeen di lekke mel ne tey suñu jamono jii ngeen demoon ci fa ñuy jaayee lekk mbaa sax ngeen di tukki nii ci dugg ci oto yi mbaa saxaar mbaa leneen yooyu yëpp moom danga di toog ak koo xam ne moo la féeteeg mag ndax loola ngànta ko waral waaye bu dul loolu daal moom fu mu toog rek bàyyi ko mu toog fa nga seet feneen mbaa nga toog fi suuf
su fekkee ne ngànt am na nag bu mën laa ñàkk a toog ak moom ba nga toog ak moom it na nga wane ci saw toogin ne lii ma def kat gënaluma ngànt ko waral te loola mooy nga yaru xeeb sa bopp te it ci na ngeen tooge bul ko ñooxu sës ci moom rek bu toog itam fa kanamam toogal ci wetuk ndeyjooram mbaa ci wetuk càmmooñam mbaa ci gannaawam na nga moytu nag tàllal say tànk jëmale ko ngeen bokk toog ngay tàllal say tànk jëmale ko loolu moom ñàkk teggin lool la bu ko di xool sax xoolub jàkk rek bañ a xef ndax boo ko dee xool xoolub jàkk rek bañ a xef day mel ne kon da nga koo wegut yaa an yi dana jublu an min xusnil adabi naka bokk na ci rafetuk teggiin an laa tujaalisa nga bañ a toogaaleeg man koo xam ni huwa moom ak baru moo gën a mage min ko ci yow illaa li daruratin ndara ngir lor min taallumin ci ak xamlu aw maashin wala ab dund aw sukkunaa wala ab dëkkuwaay wa naxwi dalika ak lu mel ni loolee wa ida jaalastaxoo ndéem toogaale nga ak moom fa jaalishu na nga toogaaleeg moom bi sakinatin ci ak dal wa waqaarin akuk wegu wa razanatin akuk dal wala tajlis te bul toog xinda waccihi fa kanamam aw mulaasiqan wala ngay aji sës rëkk wala ngay aji ñooxu la foo ñeel ko aw ta mudda wala ngay tàllal rij la ko sab tànk nax waxoo fa féeteeg moom wa xudda te na nga damm tarfaka sab gis an walis ko wala tukathir te bul di baril al iltifaata gestu min xayri xaajatin ci ludul aajo fa innahu naka loolu min alaamatil jahli mi ngi bokk ci màndargam réer waqad qaala wax na allahu yàlla taxala kawe na qul waxal lil muminina ñeel way gëm ña yaxuddu ñu damm min absaarihim seeni bët wa ilayhi jëm ci loolu ashaara la junj bi xawlihi ca waxam jane wala takun bul nekk mu kathiral tifaatin di aji baril geestu ilal jihaati jëm ci wàll ya min xayri xaajatin ci ludul aajo fa innahu naka loolu yabiinu dana bir alaamatal jahli mbir mu muy màndargam réer wa fi kitaabillahi te nekk na ci téereb yàlla bi qul lil muminin fa kun nekkal mumtasilan di aji topp li amri zil wara ñeel ndigalal boroom mbindeef yi idi ngir jaa adikk na fil xadiis ci xadiis ba inna rajula wa qaala waxoon na xidman ca bu yàgg shaahirun ab waykat wa innaka falaa takun bul nekk mu jiilan di aji wëndeel tarfak sab gis dëhëran ci jenn jamono lee mu ne fil xadiis yi inna rajula taam hadis bu tàmbalee inna rajula mu junj ko da nga ko gis ci saraa bi lee mu ne itam shaahirun wa innaka jooju moom it da nga ko gis ci saraa bi mu indi ñaari way ya nga xam ne moom la ko wax tàmbalee ko ci wa innaka bay di waxoon léegi moom la saraawaat ne la li ma bëgg a wax mooy bokk na ci rafeti teggiin ku la féet ak mag rek bu xasee toog nga bàyyi ko mu toog bañ a bokk ak moom di toog lu may ngànta ko waral mel ne ngeen bokk di jàng mbaa ngeen bokk dëkk mbaa ngeen bokk di lekk mbaa daal am na ngànt loo xam ne tax na mën leen a ñàkk bokk toog bu dul loolu rek fu mu toog bàyyi ko toog feneen mbaa nga toog fi suuf su ngànt amee bu mën laa ñàkk bokk ak moom toogit da nga ànd ak yaru ànd ak dal xeeb sa bopp ba ku la gis xam ne yow mii toog yi nga toog ak moom ngànt ko waral waaye neexu la na nga moytu nag toog fa kanamam mbaa sës ci moom rek ñooxu ko wala ngay tàllal say tànk di jëmale ci moom wala nga di ko xool jàkk rek bañ a xef yooyu yépp ñàkk teggin la lim ci teg moom da ko teel a saraa te bayit ya ñëwagut mu ne del moytu dox di geestu
te dara taxulay gestu ndax dox di gestu te amul lu la tax di gestu ak ñàkk xam rek lay tegtale lay teggin mooy booy xool moo xam na ngay gestu moo xam gestu woo booy xool rek na am lu tax ngay xool jekki-jekki sànni say bët rek ñàkki teggin la yaani dana jublu ni an naka yow waajibun aji war la alayka ci yow antam tasila nga topp maa la nga xam ne amaraka digal na la bi ci moom rabbuka sa boroom min ghadil basari ci damm ab gis maanaam ci téye say bët li anna fil hadisi ngir naka nekk na ci hadis anna rasulallahi naka yonente bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam qaala waxoon na ne inna rajula naka waaja la yanzuru dana xool an nadrata xool ba yangalu dana yàqoo bihaa ca moom qalbuhu xolam ba kama yangalu niki yàqoo al adimu der ba maanaam ab der fi dibaaxi ci sibic mooy dénd ab der defar ko ba mu baax def ca nenab mbaa lu mel ne godoron laa yantafihu di jariñooti bi ci moom abadan mukk wa qaala waxoon na ashaahiru waykat ba wa innaka naka yow in arsalta ndeem boyal nga wala ndeem yabal nga tarafaka sab gis raa idan muy aji wëndeelu mbaa muy aji wëri li qalbika ñeel sa xol at habatka kon sonal la almanaziru xoolukaay ya maanaam daal yee ñuy xool yow man ci ab bis ndax ra'ayta gis nga allazi loo xam ne laa kullahoo déet léppam anta yow xaadirun ngay aji àttan alayhi ci moom soo jàngee laa kullahoo danga koy jàppe istiraal mu tax koo nasab boo defee nag laa kullahoo déet léppam lay gën a yomb muy mubtada wala anta te déet yow saabirun ngay aji muñ an xam ba'dihi walis lennam jekki-jekki sànni say bët rek ñàkki teggin la ba tax yàlla ne woon yonante bi waxal ñi wax ne gëm nañu ñuy téye seeni bët dafa wax waqul lil mu'minin yaxuddu min absaarihim waxaat waqul lil mu'minaat yaxuddudna min absaarihin way gëm ñu góor ñi nee leen nañu téye seeni bët way gëm ñu jigéen ñi nee leen nañu téye seeni bët moo tax nag ba mu agsee ca way ya loolu rek la ca wax mooy del moytu dox di gestu te amul dara lu tax ngay dox di gestu say bët dee ko téye bu baax ndax suñu boroom kat wax na yonante bi ne ko digalal ñi gëm moo xam góor lañu moo xam jigéen lañu nañuy téye seeni bët mu ne kon nag toppal ndigal loolu bu baax a baax ndax hadiis ba nee na nit mën naa xool benn xool rekk xolam doxe ci yàqu yaxeet ni nga xamee ne ab der mën nañ koy dénd di ci def nenn ba godoron yooyu mu far yàqu benn yoon ba tey nit mën naa xool benn xool bu aay rek xolam doxe ca yàqu du ci jariñooti mukk lam ne woon ñëw na ci addis ba inna rajula addis baa ngoog noonu la ñëwee ci saraa bi mu ne it waykat ba nee na woon soo dee sànni say bët rek fu la neex xool doo ko téye mukk mën naa am day say bët tegu ci loo xam ne
da nga ci jële ab coona ndax mën ngaa yëkkat say bët di xool rek yem ci loo xam ne wóor na la ne lii warisu koo xool waaye nag da nga ci am bànneex boo xam ne itam doo mën a teggi say bët sa bakkan ak seytaane dal la cay gañe ngir rek di xool te dañu ne bu say bët tegoo ci loo warta xool nga dal di teggi xool boobee kenn du la ca bindal bàkkaar waaye nag bu say bët tegoo ci loo xam ne waroo koo xool te daloo teggi say bët xanaa wéy di xool ñu dal lay bindal loola bàkkaar dañu wax ne itam bët mooy jiwu bëgg loo gisul rek xamoo nu mel mën nga koo bañ a bëgg waaye say bët mën naa tegu ci loo xam ne danga ko bëgg mbëggeel goo xam ne doo ca moomat sa bopp te it bu fekkee mën laa jaar fenn ba jot ca mbaa na nga cee jote lu araam lay doon loola mën nga caa jële ñàkk a texe gu sar tàmbali àdduna wéy àllaaxira moo tax daal kon daal yaar yi moom muy bët ak làmmiñ téye leen bu baax dana taxa mucc bàyyi leen tam ñàkk leen a sàmm fu ñu jëm rekk baax na mën naa yóbbe nit ak yàqu goo xam ne ak defaru du ca yombaat wa innaka in arsalta jooju mooy lam junjoon ca wayya naa waqaala xidman shaahirun wa innaka ji moo nekk noonu mu yaari bayit yooyu waqaala waxoon na aaxaru kaneen laysa shujaahu déet jàmbaar ja allazi muy ka nga xam ne yax mi dana aar fawaarisahoo ay gawaram yow matti aani ci bisub dëbbante ba dëbbante mooy jamante idaamal xarbu ndem xare ba tashtailu dana tàkk laakin na man waaye ka nga xam ne xadda damm na tarfan ab gis aw sanaa wala mu lem maanaam téye xadaman ndëggu anil maas yi walis xeeti mooy yàlla yi fa daaka kookee alfaarisu mooy gawar ba albatalu bay aji jàmbaare keneen nee na woon jàmbaar dëgg dey mooy ki nga xamee ne fexe na ba téye ay bëtam bañ caa xool lu yàlla aaye téye ay tànkam bañ caa dox lu yàlla gërëmut mboolem cëram yépp mu fexe ba sàmm leen bañ caa mooy yàlla kooku de mooy jàmbaar waaye bokkut ak njàmbaar gi nga xam ne moom lañ xam ci aada te mooy gawar bi ànd ak gàngooram ñu dem ci xeex ba mu xeex a xeex ba wër ay àndaaleem mu mucc ñam àndal mucc ndax ak njàmbaareem rek kooku day jàmbaar la ci aada mooy jàmbaar la ci niñ xamee jàmbaar rek noonu waaye ci dëgg-dëgg nag jàmbaar daal mooy ko fexe ba sàmm ay cëram bañ caa jege ak mooy yàlla wala tukatir bul baril xaytu kunta foo man di nekk allahwa fo waddaxka ak ree ma taxarrukin ànd ak yëngatu wal laxwa ak neen mooy caaxaan wal idtiraaba ak baj-baji wat tataawula ak yuqamtiku ilaa tatalluin jëm ci yër xalaa xafiyin ci aju nëbbu musjalan lu man di doon fa innahu naka loolu badaa feeñ na alaamata tayshi mbir mu muy màndargam tooy waxi fatal xaqli ak wayefum xel tooy googu nag moo wayef xel benn lañ li man ñeel ka nga xam ne taxawada tàmm na ko dafa jàll ci way yi ne foo man di nekk na nga moytu nekk di fo mu bari
mbaa ngay ree ju bari mbaa nga yëngatu aka bari caaxaan di baj-baji di yuqamtiku bëgg yër loo xam ne sax dañ ko doon làq bëgguñu nga gis ko loolu lépp ñàkki teggin la te xel mu gàtt rek moo koy waral wakun nekkal saakinal jasadi di aji dal aw yaram la dal majlisi fa jataay ba wala sim te nga taqoo assunta noppi bi i'radin ànd ak dëddu du fat kon def na la jariñ waspir te nga muñ xala sabbi ca ŋàññ wa wala tujib te bul tontu ahadan kenn wakun nekkal kama qaala ni ki waxe woon al adibu aji xam ja wala xadd maanaam waxi kooku daa tàmbalee ci wala xadd da nga ko gis léegi ci sara bi id ngir at tasa bubu ŋàññante maxattaka dubi ànd ak fenante min aqbahil xisaali bokk na ci gën jaabooni jikko ya tat tabaaru bi ni ki dóorante wa kasratu dax ki barik ree tumiitu day rey alqalba xol ba faqal li lan na nga néewal ad dax ka ree turdi kon nga gërëmloo arraba buur ba mu ni daal foo mën di toog na nga def tekk téye say cër téye saw làmmiñ bu la kenn waxee sax lum la wërta wax bul jekki di fayu xanteeg moom ni ki mu lay xas nga di ko xas téel sa làmmiñ rek am na lu waa ju am xam-xam waxoon mu tàmbale wala xadd daañu la ko nettali léegi ci biir sara bi defal noonu rek ndax jekki di xastanteeg kenn mbaa di fenalanteeg kenn mbaa jekki di dóoranteeka def yu mel noonu daal moom dafa bokk ci jikko yi gën a ñaaw sori ay teggin lool ba tax na bu la ci kenn mën a yóbbaale mu ne nag ree ju bari moom dee ko moytu loo man ndax ree ju bari day rey xol te xol mooy nit ku xolam dee rek aw na ci yoonu texee di bu ko yàlla dabaatalut ci yërmandeem rek du texe bon boo bëggee am ngërëmul yàlla sa boroom del néewal say ree yaa ani dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin al mardi yi jadi juñ gërëm an laa tukk sira nga bañ a baril allahwa po wa daxka ak ree wal laxwa ak neen wala nga ne caaxaan wal idtiraaba ak baj-baji wat taxarruka ak yëngatu wat tataawula ak yuqamtiku li tab talixa ngir nga yër xalaamaa ca la nga xam ne xafiya nëbbu na fa innahu naka loolu min xalaamati tayshi mi ngi bokk ci màndargam tooy maanaam xel mu gàtt wa xifatil xaqli ak wayefu xel wa ku nekkal saakinan di aji dal maa dumta li fekk sax nga fil majlis ci jataay ba fil majlisi mulaazima sumti tey aji taqoo noppi illa an tusala ndare bu def laa laaj xan shay'in walis dara fattu jéeba te ngay tontu an hu walis loolee bi xafdi sawtin ànd ak suufek kàddu wala suufeel kàddu aw taxtaaja wala ngay aajowoo ila su'aali jëm ci laaj ga aw talabihi wala ak sàkkoom fatatakallama te ngay wax ala qadril xaajati ci kem soxla sa wala tasida te doo dolli xalaamaa ci la nga xam ne tuddu tarru def na la loruloo ilayhi jëm ci moom min dalika ci loolee fa inna fi sumti naka nekk na ci noppi sitran sutura waraaxatan akum nooflaay kama qila ni ki waxee fene ustur na ngay suturaal alxay ba sikk sa mastataata loo man bi sumtin ci noppi inna fi sumti naka nekk na ci noppi raaxatan ab nooflaay lis samooti ñeel noppikat ba ngay wax ab noppi waa kon waaye mooy ab noppikat rek
wajaxal defal assumta noppi jawaaban muy tontu in xayita ndem lott nga ci tontu ruba qawlin baraan wax jawaabuhoo tontam fi sukkooti nekk na ci noppi wa fil xikmati nekk na ci xikma mooy nekk na ci wax ba am njariñ law kaana doonte nekkoon na alkalaamu wax fiddatan di xaalis la kaana kon nekk as sukkootu noppi dahaban di wurus li waxoon ci way yi moom la saraa ne la dama laa bëgg a wax ne la bokk na ci teggin yañ gërëm yañu sant te nga war koo sàmm ngay moytu po mu bari mbaa ree ju bari mbaa caaxaan yu bari mbaa di baj-bajee ko yëngatu fu ne nga yuqamti ku jëm fa xëy na sax bëgg xool loo xam ne dañ ko doon làq bëgguñu ku ko gis yooyu yëpp